أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم li nga fas yéene jàng fii marché Cheikh Mouhamadou Mbacké mi nga xam moom la ko sëñ Moussa Ka defal Moussa Gueye moo koy jàng talminu Cheikh Mouhamadou Moutala ibnu Cheikh Khadim bismillahi rahmani rahim barkeb Khadim Rasul muridil noo ngi deeti jooy aduna dellu danoo juuy war ngeen a déggoo te ni wooy jëri jëwri ñu tool ba wàcc na wuy tool bi leemu dellu booy baykat yi leeñu dellu fuuy gàncax gi ndaw gi leemu gooy ngir walikat ba làqu na aduna yow maa la fase lu mat juróom ñaari pase soo doon jigéen dootum tase sa war yu riñ landina alarba jee ca wam sasin keroog ba tey laa la fase alarba jee ca an sasin pase ma dog na aduna war nga nu ama wam sasin delu nu war ci tam sasin delu nu war caan sasin sunu xol yépp tàng na Cheikh Bamba dem ci wam sasin Cheikh Ibra dem ci tam sasin Cheikh moo dundu mbeyaan sasin tarbiya gaal ga tarde na tarbiya ruuga leemu saay mbaaram jinam ye leeñu naay diina ñu tool ba leemu ñaay ahmadu ñag barapana soo xalamee mbaa nga xiyaas yooyoor ba seex moodu ni jaas adduna dootula kolaas ba tax nga geesu adduna ba jaba moo siiwu demin ko xalamul sax du ko seen roy na ci yonen baaw demin roy ci sëriñ bi wàcc na yanan fukk ak ñaar la ni mes ci weeru gàmmu nuy melas fukki fan ak ñaar la ni mes ci wu koor yi wéy na àjjana sëriñ bi ñoon root demin alar balaa leen mujj seen gaynde dafay niroog sabin yor ba tuuba yëngu na baatin bu yëngu na ci biir saayir sa yëngu na te riir fas yaa ngi fenkoo bi sufoor mbiram réy nga ëpp na sëriñ Moussa ne keroog baatin ba yëngu na ci biir saayir sa yëngu na te riir fas yaa ngi fenkoo bi sufoor mbiram réy nga ëpp na Seex Bamba leebaa la dajeel ngir ñoo nuroo woonoon cafeel Bamba xaroon na leen gëneel ak wa ginee jaal jana keroog ba réew mi di ko teer muy dunu fépp ndox ya di tuur la xeji yàlla yépp teer di teeru ruugaal jana Seex Moodu Ndumbe Saan di Njaay Seex Moodu Ndumbe Saan di Njaay ngela suwaalool dem ba lay Seex Moodu Ndumbe Saan di Njaay ngera sawalen mu mbelaay merci ya jooy leen ma waay wuy taburi balaqu na yaa Seex Ahmadul Mbakki Xaadimu Ahmadul Mbakki kenn du la askane bëggee ndeyow sa tabbi landina mbokkum Sëñ Tuubaa cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey jeedu siyaan ci Mbàkke balla xejj na maama sowaalooy ndey maam jaaratu ñoo di mbokki maam Ndumbe ma jur Ahmadu daa Mbàkke soobi yàgg na ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu maam ak wàllu baay mu dellu fa mbokki nga jaay jindi ngërëm la wàcce na maam Ndumbe naanu wàcce na Ahmadu Ndumbe dambe na sowa ki penk yóbbu na ruu yega toppoon aljana jaaraama Cheikh Ahmadu yaa soppa Bamba Ahmadu ni mu soppe yonen Ahmadu cofeel ge wér ne yàgg na yaa yor ni mu Babakara boole ci dugub Umara boole njambaaru Aydara sa fit wu réy wi landina jambaar jëndal na Badara Aliyu Jomba Aydara Ahmadu Ndumbe baay hara weeru Badar wa suuxina mook Badara niroo demin Bamba di